mbok ñi sétane ci télévision Mourabi tun dir leen jëf ci andi ba qualité bi ñu fassene ñew geen ci xibaar xi diko doxé kil ci gëna fa a jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani ñibisi nak ci rew mi nak demb ci ngone ginaaw bi mu amalé rakam dajé wo xamanté nak sékkon nako ak doomal nak rew Mauritanie yey dundu ci Niger ci ap waxtan wo xamanté nak dafa aju ci sen walu dundu fofulé Khiss Saïd di jitu rew bu Tunisie mom nak mi rafetlu li nga xamné moy jëflanté digënté rewum ak rew bu Mauritanie naka nonu sax jotna ap bataxal bu bayé ko ci natangom bu jitu rew di rew Mauritanie banque centrale batay nak ñi ngi ci li nga xamné mo aju ci yëngu yi nga xamné mo dox ci sétam digënté ak banque bi nga xamné ñi wax NBM ginaaw bi ñu leen yobbo ci kanamu yoon bok ñi sétane jëgëlën jëf niñ ko juñjé won ci bop xibaax yi doxé ko nak ak tukki bi nga xamné ci tukki rew bu Mauritanie amalon nako nak barke demb ci rew bi nga xamné nak moy rewup Niger don téwé ji nak li nga xamné moy xew xewup palup ci tukki rew bu bess bu rew bu Niger duyu ci troupe Mohamed Bazoum mudi nak xew xew bo xamné tay jité rew bu bëré téwé nañ ko ginaaw lolu nak mom jitu rew mi dal dina fa rakamal ab jotay bo xamné sék nako ak domanik Mauritanie nga xamné nak ñoy yewoo fofu la ci rew bu Niger mu melni sax waxtane nañ ci jotay bobu lu bëré ci nga xamné dafa aju ci senap dundin ñom dom ak Mauritanie domanik Mauritanie nga xamné nak ñoy dund fofu la ci rew bu Niger jafé jafé nga xamné nak mom lañuy jankontel ngir dund fofu la ci rew ma ci nga xamné nak yene kay bi ñuy wax Agence Mauritanie de l'information leral nako naka nonu jitu rew mi melni nak jotna itam amal ab jotay bo xamni sekhno ak jitu rew bu Senegal Macky Sall ci ap jotay nak ci aljuma ji demb nak ci biñu deme won ngir tewé ji li nga xamné tan nak moy xew xewup palup ki nga xamné moy jitu rew bu bes bu rewup Niger Mohamed Bazoum ci nga xamné nak banqas bi agence mauritanienne de l'information xamné nako nenañ nak ñaari klifa yi waxtane nañu lu bëre ci lu aju ci jëflanté yi nga xamné nak mo sax ci digënté ñaari réew yi ak lépp lo xamné té nak da fay jëmlé ñaari réew yi kanam ci nonu nak mu melni réew bu Mauritanie dal dinañu sax amalé tam ap déggo ci digënté kër jëwna juñu dénk walum jàng mi ak jàngalé mi ak coordination bi nga xamné ñuy wax taazo di kër gi nga xamné moy dimbalé néw gu doolé yi bokku na ci commissariat bi nga xamné moy topato lepp lo xamné dafa aju ci li nga xamné ñuy wax sécurité alimentaire ngir xol ana nan lañuy def rek ba lekkolo ci ni ñi def ba di dundal ñi nga xamanté nak ñoy ndongo yi ci daara yi ni ñi def nak ba li nga xamanté nak mom lañuy wax kon ndongo yi ci daara yi ñu man leen di leen topato ba di leen jox itam dundu ba ci biir daara yi lool nak ki ko leral di jëwnu ji nga xamanté ñu denk walum jàng mi ak jàngale mi du Mohamed Mal Aynin Oul Eye xamlé na nak né déggo bi nga xamanté def nañ ko ñett ci digënté ñetti kër yoy lay di kër jëwru ñu denk walum jàng mi ak jàngale mi ak taazur ak commissariat bi yëngu ci walup sécurité alimentaire ci djubul moy di fexé ba manam ndongo yi nak ñu leen di jox li nga xamanté nak mom moy dundul ci melni agn ci biir daara yi lool nak xam nañu lu tollu ci djuroom ñaat témir ak djuroom fukki ka djunni ndongo dinañ ci jeriñu ci biir lu toll ci témir rek djuroom fukk ak ñetti ka daara yo xam tan jamono ji daldi nañu lenap bind ba nopi ba facile en dimbali itam ngir ñu mëna yëngu ci loolu le manam di dundal ñi nga xamanteni nak ñoy ndongo yi ci dego bopo tay lañuy dess andi ñi nga xamanteni nak ñoy commissariat bi yor walu sécurité alimentaire ci réew mi ñom xamle nañu nak né dinañu fexé ba lepp lo xamanteni nak dafa aju ci dundu gi dinañu fexé ñom diko yobbu ak diko denc manam lu ci melni kon dund gi nga xamanté nak dañ koy sédélé ci daara yi mo xam ciép mo xam
lepp lo xamanteni nak ndongo yi dañ koy aajo mu aju nak ci nga xam mo ciëm ci seen walu dundu dinañu fexé ñom diko transporter diko yobu ci école yi manam waye nak dinañu fexé ba jital ci li nga xamne mom ñu produire fi ci bir réew mi manam moy ciëb bi nga xamne mom ñuy bayé fi ci bir réew mi ak produits alimentaires yi nga xamanteni nak japp nañ ci réew mi lay bayé ko yoyu nak lañuy jital ci li nga xamanteni nak moy dundu gi nga xam mom ñuy yobu ci dara yi dinañu dem itam ci lenen ci xibaar ñew ci kon li nga xamanteni nak mom moy kon tukki bi nga xamanteni nak jitoop rew bu Tunisie Qais Saïd amal nako nak demb ci aduma ji ci ngone fi de ci rew bu Mori demb ci aduma ji nak dalal bi nga xamanteni nak dalal nako ngeen balma ki nga xamne mom moy jeewru ñu denk walu bitum rew bu Mauritanie Ismaël Oul Cheikh Ahmed nak demb nak lako dalal ci palem bobule fofu ci rew bu Tunisie mom jitoop rew bu Tunisie Qais Saïd ginaaw bu mu dalale ki nga xamne moy jeewnu ñu denk walu bitum rew bu Mauritanie jot nañu nak waxtaan ci lu bari li nga xamne nak dafa aju ci li soxali ak li soxal digante rew bu Mauritanie ak rew bu Tunisie nak nonu itam waxtaan nañu lu bari ci mborup ñaari rew yi ak senap jaar ba fini yexi tay lolou yep bokku na ci li nga xamne nak door nañ ko waxtane ak nit ñi def ba gën soxali li nga xamne moy jëflante bi digante ñaari rew yi ci nonu ki nga xamne moy jeewril na Mauritanie bi ñu denk walu bitim rew Ismaël Oul Cheikh Ahmed mu melni sax fexen mom bi mu deme fofu na yobale na sax abataxal bo xamanteni nak mi ngi baye ko ci jitub rew mi mu jëm nak ci natangom bobule di jitub rew rew di jitub rew bu Tunisie Qais Saïd nonu nak mu melni jitub rew bu Mauritanie jitub mu melni nak jeewru gi nga xam ni denk walu bitim rew bu Mauritanie mu melni jotone na sax donna waja amal ab tukki bo xamanteni nak daf ko wara amal ci rew bu Maroc waye mu melni nak daf ko mujjé fom ginaaw lolu nak ci la daldi rek dem ci fi nga xamanteni nak moy rew bu Tunisie ngir yobale fa ab bataxal bu baye ko ci jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikh Oul Ghazouani ñu ñew ci lu aju ci banque centrale ak jafé jafé yi nga xamanteni nak mom lay jankontel jamono ji ci walu yoon ak banque bi nga xam mouy wax NBM di nouvelle banque Mauritanie mu melni jamono ji ginaaw buñu ñu yobbo ci yoon ba nopi banque centrale amal nañu nak ab janno bo xam def nañ ak taskatu xibaar yi nak demb xamle nañu né ñi nga xamanteni nak ñoom ñoo jité won banque bi nga xam mouy wax NBM danaka dañu lubal lu bari ci ay milliards yo xamanteni nak japp na ni ay alalop domane rew mi la yo xamanteni nak dañ ko dencion fofu le joxon len koluté ba tax nak ñu doon indi sen alal fofu diko fa den ci ñom nak ñu daldi rek lubal lu bëxé ci sen alal japp na ni nak ak banque la bo xamné danaka dafa daldi rek kon amal li nga xamanteni nak mom lañu duppé tass yaakaaru ay domande rew Mauritanie yu bari lolu nak motax ñu dal di den yobbu ci yoon ginaaw a plainte bo xamanteni nak mom lañu yëkëti tek ko ci sen kaw ba danaka ñatt ci ñom jamru ji danaka yobbu nañ len ci kasso yi lolu nak jamru ji ñukoy top xol ana nan lañu def rek ba mëna taxawalat banque bop nga xamni mom ñu wax NBM ginaaw yëngu yëngu nga xamanteni nak mo fa amon ci jamru yi le ñu ñew ci kaddu yi ki nga xamanteni nak moy député Biram Daoul Abeide di jitu mbotay bu IRA mom siwol na nak ci ab janno bu defon nak ay taskatu xibaar ci fan yu ñu wessu jafé jafé nga xamanteni nak mom la domanu ba doole yi di jankontel ci biñi laqarti keuyit ci fi nga xamanteni nak moy kër yi nga xamanteni nak fa lañuy laqarté keuyit lu ci melni li di état civil yi mu melni dañuy am ay jafé jafé lool ngir am ay keuyitu juddu lool nak mi ngi ci sakku ci kilifa yi ñu xol nit ñi def ba juk ci loolu le ba lijeenti li nga xamne moy jafé jafé yi nga xamanteni nak mo am ci état civil loolu nak mu ci sakku ngir ñu fexé ba yamalé domane rew mi ci li nga xamanteni nak mom lañuy wax ay keuyitu juddu ak lepp lo xamanteni sax ab keuyit la go xamanteni nak domane Mauritanie da koy aajo loolu nak war nañu fexé ba yombal ko nonu sax kër gi nga xamne ñu wax état civil ñom dal dinañu siwal ci seen bankas ne jamono ji tek nañu nak charte yi nga xamanteni
képp ko xamante ni bëgg nga am ay kayit ci noonu nag ngay jaar daal dinañu nag siiwal li nga xamante nag mooy charte yooyule ci ci seenab banxaas boobule moo xam sa at maanaam mas yëpp daal dina leen siiwal ci banxaas boobule ngir boo bëggee am kayit ci yan yoon nga mën a jaar. Ci leneen ci xibaar dinu ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy syndicat yi ëmb liggéeykat yu kër gi di gasuru suñu koy wax Tasias ci réew bu Mauritanie moom bu nana ul Sidi di leeral ne nag jamono ji kër gi nga xam ne ñuy wax Tasias daf fas yéene dàq nag ay liggéeykat yoo xamante ni nag mën nañu sax ay officiel lañu ci biir Tasias jamono ji ñu ngi ci yoonu dàq leen maanaam daal fecc leen ci kër googule loolu nag waral tax mu amal nag ab jànnoog taskatu xibaar yi di artu nak maanaam ñi nga xamante ne ñooy homme d' affaires yi nekk ci biir Tasias xam leen nag ñoom ñooy amal ay njuut njaaj waaye itam di lekk ak ak yelleefu liggéeykat yi ci biir Tasias loolu nag mu leen di jéebaane ci kër gi nga xamante ne nag ñoo yor lépp loo xam dafa aju ci wàllub liggéey fi ci réew bu Mauritanie ñu mën a taxaw ci loolu le ba mën a rek maanaam sawa waaye sawe wala sax mën a taxaw ci kon taxaw ñi nga xamante nag ñooy liggéeykat yu Tasias. Mbokki xarit yi lii leen indiloon ci xibaar ñu fàttali leen ni gën a fas ci bopp xibaar. Jiitu réew bu Mauritanie mu mel ni nag dellu si na ci biir réewam nag démb nag loolu nag mu koy amal ginnaaw bu mu amalee ab ndaje boo xam ne seq na ko ak doomaanik réew yu Mauritanie yeewoo ca réew bu Niger. Jiitu réew bu Tunisie Xis Saïd di rafetlu bu baax a baax ak di sargal jaar-jaar bi nga xamante ni nag am na ci jëflante diggante réew bu Mauritanie ak Tunisie ginnaaw bu mu jotee ab bataaxal bu bàyyeekoo ci naataangoom bi di Mohamed Cheikhoul Ghazouani. Banque centrale ba tey nag ñu ngi woyale yëngu-yëngu yi nga xamante ni nag moo am ci seen ab diggante ak banque bi nga xam ne ñuy wax NBM Nouvelle Banque Mauritanie. Loolu nag ñu ciy leeral ne waa banque boobu le dañu lubal lu bëri ci alaluk askan bi. Mbokki xarit yi jërë leen jëf li leen doon ci xibaar fàttali leen ne leen mën nga leen seetaanal xibaar yi ak yeneen ñu weesu bu ngeen duggee ci suñu xëtu Facebook bi ngeen di faral di jànnoo ak moom ci écran bi ñu ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ba ci leen ci xibaar.